Association des amis de la médecine traditionnelle du Sénégal. Tunjita le docteur Seydou Sow. Ah, domi canal bangok. Dikouraren lol, tu vois le consultation et traitement. Jum ti ay jangoro yu bari tay ma limal len ko. Da fay fat nday jangoro yi manam city. Malako wax yow mi ndoxum city japp ba yak sa yaram. Diko khassan yaram bi khup. Leg leg mu am ay pitch bay genné ndox. Bo woké mu nacc. Bo lété sa yaram di tang fo tollu. Docteur Seydou Sow daf koy fay. Da fay fat hémorroïde interne wala externe. Manam bu ne bubi wala bu bi ballonnement daf koy fajj febaru hépatite da fay fajj jigen bu taxaw manam jigen bu tawa am dom di fajj itam règle douloureuse nga xamantane boy gis mbax daf lay sonal lol ndax bir buy metti jigen ni yeen lay waxal bu fekente ni yomb lo di toy amna garab gu koy safar day fajj gorgu tele gorgu new katan di gawa yek docteur Seydou Sow domu canal bangok di ku yalla baxal mu geejel lol ci xam xamu fajj jange fi ci bir rew mi waye itam jange ci biti rew association des amis de la médecine traditionnelle du Sénégal gal AAMTS sunu adresse ñi ngi ci Pikine Technopole bu ngeen bëggé joko ak docteur Seydou Sow da ngeen di woté ci 77 882 5125 wala ñu 77 793 6304 bu dé bitim réew ngeen wo ñu ci +33 695 908 419 sama soxna ci ba xamanteni mom da ñew fi rek melni ku ñu wëlbati wa ni mu mel mom xamayuma ko fuma joggé bu ñewé ba fi nak melni mu mel moko mel waye man lepp dina ko lijeenti da dul yoon sax yow mi mak manan la bu ñewé nang ko bal ak ak nang ko yoy ndax mo warar tukku sa kanam ram balu ak ndax kilifa ma nima doone kilifa am nonu nga doone kilifa ma bëggon nak bu ñewé lepp lo xamanteni yow jappon nga ko nga dimbali ma li lay waru soori ak wëru koor bi nga bay rek te yalla tax man mom awma ci ben problème alhamdullilah sama morom doom la rek so toge fi ñu waxtaan nga ma jéggal ko dama koy baax la deug jere jeuf waye duma tok diko baalu ak mom wala baalu yalla tere mom nak xamna ni dama ka neexul waye jottewuma ak mom dara nak wa mom boko neexule lu mu ci man mom day yalla mom dafa wara ñew fi di set kuko neex ak kuko neexul dafa wara ñew def comme wa kër gi ni def nek ñepp ben ndax ki ñu fi yaatal ñu fi tok fi di wor mom bu ko neexon du ko ja fek wa fi ya Nam nank rek ma ngi def jerejeuf woto ma nank ak ni nga tonto woto bi nak len kep la moy wer wi ñu nek weru julliti la te weru koor bu ñu ja nekké ba muy waja jeex ñi nga xamantene dañ ñu nekk ay julit té bëgg lu baax dañuy balanté ak ngir yalla du yok seenu tiyaba waye netti xulo mom da naka xulo la ki kilifa la ci biir kër gi bu ñu joggé ci dëkk ba ñëw fi di wor ci biir kër gi ah bu dul won mom wala mu yar doom yar bu baax duñ fi nekk buñ fi nekk yiñ fi def yépp gis nañ ko waye am solo lén rek la bëgg ki def ko ni sanday juruma wa bu la jurul di mo ma sék sa yaay wala mu mak sa yaay len rek kep la bëgg nga diggo fi nga tok ñew balu ko ak mu bal la ak wax ji daal jeex kep lool la bëgg balu mu ko muni balu mako balu wo ki ak foko tek leg yow yow rew nga neex ma ha neex ma ak am sama droit balu mako du lañ ci nekkon muy neex tay lay gëna neex yow man nga ñew ñew kay jamm bëgg fi naan dañ tay nekkon mu neex ak dañ ci nekkon muy naxal jaaral ni nga balu ki ak yow xana do deg balu mako balu mako ah di nga ma don wowe lo la don wowe fiya gis nga de ah ya ko gisal sa bo ma yalla bax na ki delu dekk bu mo tere ma delo ko ndayam ak bayam jaruko dama koy fasé fasé do ko lay dama koy fasé de yomuti ba da bax na ba nu ag jarta fasé duma ko fasé ndakar ñun dañu ñew bu fi ñu ko mo fasé ko way bu nu agé ci dekk ba ndayam ak bayam dina tok mu may ko batam ndax ki xawma ndax man ki rabu allah sax moko gën do ko fasé man may dem bayilé nak kër gi dédé jaru ko dé kër gi légui koor gi kër gi man inshallah rabbi yalla bima tim xamna ni
man dem genn keur gi moma gënal fiñ toll ni dede keur gi nu dekkul fi bo genné sa gacc sa ñak fayda la bilay du ñak fayda dama jéwa ankay koor gi jéxé ma del man koor bu jéxé da dama du